ya
la
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki jàkkaarloo nañ duñu seetaan ñoo ngi amaat mbégte ànd ak yéen ci ñaareelu journée bi nga xamante ne bii comité d'organisation bu Magalu Touba ci njiitul Cheikh Mahamadul Bachir moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké porte-parole khalife général kullu murid amal nañ ko fii ci dëkk bi di Gabon xam ngeen ne bokk yi démb ci àjjuma ji ña nga woon Libreville tey jii nag xëyee nañ Libreville jëm si ci dëkk bi nga xam ne moo di Lambaréné ku ne nattable wut ne Serigne Touba ci dëkk bii daj na fi loo xamante ne bii ginnaaw bu ko fi rakkam ju baax ja fekkee Cheikh Sidil Mokhtar Mame Cheikh Anta ànd ak taalibeem bu mag ba Alhaji Mun Njaay Jóob Serigne Touba def na fi lu toll ci at wala ñaari at yu tegal tuuti loolu nag bu ñu ci bëggee am leeral incha allahu rabbi ci kanam tuuti danañ ànd ak Serigne Fallou Boussa Tamba seen bokkom taalibe Fallou Galassi la fii ci Lambaréné ànd ak comité d'organisation bu Magalu Touba ñu bàyyi leen ak Serigne Fallou Boussa Tamba. fii ñu nekk di Lambaréné dafa am solo lool ci étape yi nga xam ne mooy étape yi yoonu Serigne Touba yi mu tukki si woon fii ci géej gi ndax ni ngeen ko xamee Serigne bi mu wàccee Gabon Libreville la bàyyi la njëkk a teg tànkam def fa diir boo xam ne yàggul lool matul xam naa ñetti weer wala xëy na du ko ëpp ñu jële ko fa yóbbu ko Mayumba mu def fa juróomi at yoo xam ne dafa wax ne juróomi at yooyu la ma fa daj ci ay nattu ak i balaa metti na lool ndax fa la ma suñ borom wone sama ayib bi jëmm sama ayib bi bopp ba ma gis ko mu laabal ma ci ba ma set wecc ba ma mujj nekk di Abdullahi jaamu bi yàlla bu mu bokk la kenn waaye di xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di liggéeykatu yonent bi nga xam ne moo gën a mag suñ borom def ko fay itam muy xalilullahi di xabibullahi maanaam xaritu bi yàlla di soppe bi yàlla ba mu fa defee juróomi at yooyu nag nga xam ne nee na mujj naa mel ne ab jant te bu waxee mel ne jant mooy jant ku ko wax lu kawe tiim ñëpp wax lu amal njariñ ñëpp wax lu tasaaroo nekk fépp
noonu jant mel nga xam ne mi ngi fépp amal njëriñ ñëpp tiim ñëpp sëriñ bi nee na ci Mayumba googee fa la ma suñu borom defee ma niru jant ci noonu ma ko waxee. waaye ba mu fa defee juróomi at itam tubaab bi ci ginnaaw dogalu yàlla suñu borom xiir leen ci ñu andi ko fii fi Lambaréné ngir mu war fee jeexal juróom-ñetti at yu manqué yi nga xam ne moom la diggante woon ak boromam ngir war koo liggéeyal yàlla fii ci géej gi. bi mu ñëwee fii ñu nekk tey wax nañ ne fi la defoon mbaaram fi la nekkoon itam fi la daan liggéeyal yàlla di fi jaamu yàlla di fi tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam at mi mu xaaj ko ñaari xaaj. juróom benn weer yi mu jaglal ko tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer yi ci des mu jaglal ko julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mubarak wax ne salaatu sitta bi madhi sitta te atihi batta maati saa yi waaye fii lu nekk dañ na ko fi sëriñ bi lu nekk dañ na ko fii ci coono ndax bi muy nettali histoire géej gi ci téeram boobu mu tuddee jazaa'u shakuuri al-atuuf fii jawaabi Abdul Latif ba agsi fii fi Lambaréné dafa ne bi ma jógee Mayumba daxaltu fi jaziratin bi taab lam yakun asqala minhu gayru xuruji ruuxi ba ma fa jógee dañ maa yóbbu ci beneen dun boo xam ne daj naa fa ci coono ak natt loo xam ne lenn rek ca la àggut te mooy ruu gi génn ci yaram bi waaye lu dul ruu gi génn maanaam génn àddina lu dul loolu ci coono ak nattu dañ naa ko fa moo tax saa bu tuddee dëkk bi te dëkk bi muy Lambaréné du tudd jëmi Lambaréné ji ñaari lu ci ëpp xeet wi fi nekk muy meene galwaa yi ñoom la sëriñ bi di faral di tudd ci ay mbindam lu mel ne lillahi qad wasaltu inda galwa wasaana nii amma yajurul balwa lu mel ne chaqa ala cheytaani inda galwa kaw nii xadima man kafaanil balwa wax na ci lu bëree bëri wax ne fii fi xeetu galwaa yi fii ci Lambaréné fa la àgge ci yàlla bu doon dëkk boo xam ne dañuy dox di fa jëm mu ne muy kon dox bi mu doon dox ndax dox bi doxu baatin la woon dëgg la zahir la woon jóge na Mbàkke Baari jaar ci ay dëkk ba agsi fii waaye nag moom doxu baatin bi la gënoon a gis moo tax baat yi mu daan jëfandikoo sax li ci ëpp mooy baatub as-sayru wala al-masir wala ay mustaqaatam yi nga xam ne dañ ko xare ci yooyu nga xam ne doxu biir lay doon mais du nekk doxu baat moo tax asiru ma am bi mu ne asiru ma al abraari xiina asiru wa donna al ida anni hunaka asiru ñetti asir yooyu mu andi yëpp bi ko ci gën a yitteel moom mooy asir ju njëkk ji mooy asiru ma al abraari mooy dox bi muy dox ci biir Cheikh Ahmadul Bachir di ko misaal ci minan ba wax ne baabun baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al azab sooy xool ci kaw da ngay gis doo gis lu dul ay coono doo gis lu dul ay natt doo gis lu dul ak tumuranke ak wéetaay ak ay noon yu koy fitnaal waaye boo xoolee ci biir nag moom sëriñ bi moom xéewal la yërmande la lim bëggoon lim ne woon siiw te mënu ko woon a am te mooy wéet ba mën a jaamu yàlla na mu ko bëggee wéet ba mën a liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mu ko bëggee wéet ba mën a fàggu fii ci àll bi loo xam ne bu ñibbee ci lay mën a taxawu njabootam mën leen ramm ci àddina ak alaxira ba mu fi nekkee noonu yi teg ko fi lu nekk ci coono ndax xëy na am na loo xam ne fi jamono toll léegi du may ñu ci àgg waaye li ma wax léegi ne lëkkale gi muy lëkkale galwaa ak balwaa rek wane na lim fi daj coono ñaare fu waxee galwaa rek ci xaaju bayit bu njëkk wi su koy jeexal ci xaaju bayitu ñaareel wa balwaa lay wax jàng naa ñaari bayit yi léegi te am na yeneen i bayit yu mel noonu lillahi qad wasaltu inda galwaa wasaanani amma yajurru al balwaa chaqa ala cheytaani inda galwaa kawni xadima man kafaani al balwaa kon balwaa gi da koy lëkkale ak galwaa gi tey defe naa riime na loolu itam soo koy seet ab toog na fii nee na benn bis ñu joxe misaal rek ci yenn ci yooyu mu nga xam ne faag suñu borom teg na ko fi ci nattu ndax nattu yi ñaari xeet la nattu yu ko yàlla doon teg muy ay tawat ay yaram yoo xam ne dafay sutaate léeg-léeg nga xam ne dana dem ba àgg ci jamono boo xam ne jóg jël xalimaam bind sax du ko man nettali na ci loo xam ne suñ Lamin Jóob Dagana wax na ko ci Irwa benn bis nee na xëy naa bëgg a bind bëgg a tagg Rasulullah sama yaram dis lool ma jéem mënuma nee na fi ma toog maa ngi dégg ci biir tubaab yi koo xam ne mi ngi xaqtaay di ree ma ne suñ borom kooku di xaqtaay di ree day ak ku mën a doon ci kilifa la sax sab jaama ni ma nekkee sab jaam nga digal ma mu mooy la man ma nongul la yaa ngi nii nag teg ma loo xam ne gàllankoor na sama liggéey ba mënumaa jóg liggéeyal la ma bëgg nag nga teggil ma li ma dal teg ko ba nga xam ne danaa mën a woyof ba mën a jóg liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na fi sama kàddu yi daanoo rek ma dégg tubaab boobu di onk yu méttee métti nga xam ne léeg-léeg muy tudd ci ay xasidaam baatub aniin googu nga xam ne mooy tekki onk di wax ne yàlla fegal na ko lu ci ëpp mën na am loolu lay junju toog na fi itam ci nattu yi nga xam ne dafay bàyyi ko tubaab bi di jëm si ci moom tubaab bi booba dañoo tànn béréb bi tànn climat bi niñ ko tànne woon ci Mayumba
ci maanaam climat bu humide rutuba am fi di taw waxtu nekk fii octobre ba juin parce que mën nga xam ne day taw daanaka du taw du arrêté ndox wër ko muy dex gi dexu Ogooué gi nga xam ne ni ma ko waxee léegi moo séddale daanaka dëkk bi def ko ñetti xaaj rive gauche bi ak rive droite bi ak île de Lambaréné bi ñi xam histoire dëkk bi xam nañ loolu waaye waxtu toog na fii benn bis taw ba bari fekk ko fi fii la nekk bi taw ba bari muy guddi ànd ak ngelaw mu daane mbaar mi nga xam ne moom la fi defoon di fi julli di fi jaam yàlla di fi tagg rasulullah mu jël bagage yi téere yi mu seet fan la war a mën a dem làqu fa ngir mën a rawale téere yooyu ba du tooy fekk boobu am na benn rëbbkat bu daan ñëw fii di force li nga xam ne mooy 50 francs yi ñu daan fay sëriñ bi comme pension par weer sëñ bi biñ ko dajalee ba mu nekk lu xaw a takk tuuti xam ne histoire bi xam nañ ko du ma ci guddal kooku di ko force ba mujj mu tuxu si dëkk fii ci booru rii bi sëñ bi daan def bu bëggee waaj jàpp day bàyyi ko fii wàcc dem ci dex gi mango yooyu fa nekk ci suufu mango yi foofu la daan jàppee bu noppee ñëw àggale dégg ay jaamu yàllam rëbb boobu këram la sëriñ bi dem ci guddi googu ñaan ko ne ko dama bëggoon nga may ma fu ma dugal sama téere yi ba du tooy ba suba mu ne ko néeg bi day benn néeg rek la te maag sama soxnaa ci nekk li fi nekk mooy waañ wi soo ko mënee bale ba mu set nga bale ko te dugg foofu fanaan fi nee na maa ko baleel sama bopp dugg fi jël téere yi teg ko ci kanamam toog jublu penku ba bët set bi mu xëyee war a ñëw ngir defar si mbaar mi waa ji ne ko kon nañ dem ma ànd ak yow maag sama soxna mu ne ko soxna si moom jërul muy dem waaye yow mën ngaa ñëw bi mu ñëwee fekk na ki nga xam ne moo doon contrôler sëriñ bi ndax am nañu ku koy jàppalem déet gis na ko mu dem kalaame ko commandant bi kër commandant bi mi ngi fii soriwut fii rek buñ génnee man xëy na dañ ko gis mu kalaame ko ak commandant bu mag bi kooku jàpp nañ ko ci ba tëj ko ci fukki weer ak ñaar moom kooku nga xam ne moo doon jàppale Serigne Touba ci muy defar dégg nga maanaam fii nga xam ne moo di mbaaram mi yu bari xew na fi am na waxambaane tubaab boo xam daana ko fekk fii sëñ bi di ko tuddee mal'un koo xam ne yàlla da koo rëbb soral ko yërmandeem nee na daana ma fekk fii di def ci man loo xam ne laa azkuruhu du ma ko tudd mukk ci àddina nee na benn bis ñëw na fekk ma may bind mu yor jaaseem ji ñëw di ma wër naan ma Ahmadou Bamba moytu ma te xam ne man sama maam mooy ki daan rey wali yi fi daan ñëw loolu kon wane na ne tubaab bi muy indi Serigne Touba sacrifié ko moo taxoon mu indi ko fi ndax Gabon deewukaay la woon kooku il faut ñu wax ko man jërul ñu ci am leen luñ ci làq-làqal képp koo xam ne tubaab bi bëggoon na la faagaagal te du ci feeñ Gabon la lay indi bàyyi la ci climat bi bàyyi la ci godd yi defe naa am na hôpital bu nekk fii ñu ko wax bu siiw ñu ko wax de Albert Schweitzer hôpital boobu docteur allemand bi nga xam ne moom lañ ko tuddee bi mu fiy ñëw dafa ñëwoon pour faj si xeeti feebar yooyu nga xam ne moo daan dal nit ñi am na ay yooyu fi daan matt ay nit ay godd yoo xam ne ku ñu ma saan matt da ngay nelaw ba faatu ñoo nga xam ne moom ñuy wax maanaam laa ma daal di dégg di wala baax laa ma daal di sommeil nga xam ne yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne xew na fi xew sëñ bi tubaab boobu ñëw nag di ko bàkku maanaam di bàkku ci kanam naan ko moytuma te nga xam ne man sama maam moo daan rey waliyu yi te man doon naa ko ci rey googee nga xam ne moom maanaam moo nekkoon ci moom daal njàmbaar gi ak vidéo nee na sëñ bi nee na ma bàyyi ko ma màggal ma daal jël sama xalimaam googu nga xam ne nee na noon yi war nañ koo moytu ndax moo gën a ñaw conguk xeej wala jaasi ju mën a doon li yaxdari al aadaau satwa mirqami fa innahu ala al ida ka niqami nee na ma joxañ ko xalima gi ne ko yow it moytu ma te xam ne yow doo sa maam joojee may itam du ma ñooñee sa maam jooje daan rey nee na mu daal di tiit daal di daw bi mu demee am lu ko dal ñu yedd ko mu dem ci ëllëg sa mu ñëw andi ab gàttam ak daam xam na ne soxla naa daaji mu ñëw definu ko sama kanam ne ma du ma jóg mukkute jaaroo ko sama kanam wala nga jéggal ma sama kaw ba ma xam ne jéggal nga ma soog a jóg ne ma daal di koy kii mu daal di dem fekk maa ngi bind mi ngi taalif xasida mu daal di bind fa saasa alaana lil laylata qalba dirtidaad min baadi ma jaa bi shaatin wa midaad nga xam ne waxtu guddi la yàlla nooyalal na ma ci guddik tey gi xolub ku murtad ku dëgër bopp ku réew koo xam ne dafa yëg boppam ni ko Abdoulaye Salim waxee ca way wa mu'tadin murtadin aswaaba izzatihi yaxtaalu bayna qubaayhi wa zannaari bi mu koy misaal di misaal waxamante waaw nga xam ne ku dëgër bopp la ku yëg boppam la kuy takk sentiram la ba mu dëgër solub kabam am mbooloo mu ne ci ginnaawam waaye nee na su bu ñëwee ci yow ba léewtoog yow yaa Cheikh al Khadim anzaltumuhu hadida dulli munkasiran nga wàcce ko ci ngësal toroxtaange gàcceel ko ba mu rus ba nga xam ne dana xam ne kii mi léewtool du moroomam kookee loolee xew na fii mu sëñ bi dana ma daal di ma wax ne yàlla nooyalal na ma xolub tubaab boo xam ne dafa murtat ginnaaw bi nga xam ne ñëw na andil ma ab gàtt ak daa kon yooyu xew na fi ak yeneen yu bëree bëri sëñ bi itam taalif na fi ci ay xasida yu bëri
liñ gën a jàpp rum naa shukura lazi bil kaafi wa nuuni ci la bokk bayit woowu mu wax katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini am na munasaba am na xew-xew bu maanaam dajeel te mooy fukki dërëm yooyu ma doon nettali biñ ko dajalee fukki weer ak ñaar muy 120 francs ñu jàpp ne da koy xeeb ñu ñëw di ko jox si ki ko doon fay si bi mu ñëwee fekk muy julli tàllal ay loxoom di ñaan yàlla xaar bi yàgg mu énervé mu ne ko maanaam wax ko ne ko sëriñ bi li ngay def amul solo lii ma lay indil moo am solo parce que lii mooy yàlla sëriñ bi ku ne xam na ne moom non violent la ndax léeg-léeg ñu nett li xisa boobu am ñu ko gis ne waaw yéen da ngeen di wax ne sëñ Tuubaa mësta gaañ kenn mësta dóor kenn lu tax nag muy xaañ nit bay génne deretam sëñ bi dafa xam ne walastu li nafsi li daareeni antaqimu sama bakkan kese du ma ko fayul waaye bu ñu laalee sama pas-pas nag wala yàlla nag wala tawxiid nag kooku nag moom mu jóg te man taqama rasulullah sallallahu alayhi wasallam xattu li nafsihi lu dul ñu xotti ormay lislaam nee na bi mu ko waxee loolu mu xam ne laal na tawxiidam mu daal di jël xaalis bi mu yoroon boobu ay kii lay doon ay pièces ngurdu bi mu sànni ko ba mu gaañu tubaab bi porté plainte fii ci Njoleeg fii defe naa ne léegi rek ñu ngi koy xool war na ma defe naa ay 127 kilomètres mook fii am na tribunal militaire bu fa nekkoon ñu convoqué sëriñ bi convoqué tubaab bi Samori fa la newoon fa la faatu fa lañ ko denc tubaab bi bi muy dem di wuy ji ci diggante bi lañ ko enlevé xamuñu fu mu mujj ba tey sëñ moom baagante na Njole dem ay yoon dem ak ñëw waaye defe naa procès dafa mujj niil loolu xew na fi sëñ bind ci xasida googu wax ne ci géej gi laa bind ne du ma tàllal mukk samay loxo jëme ko ci nasaraan yi nga xam ne ay jaami ndox lañ ak ban katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tini rum naa xasida la goo xam ne booy bëggee xam li mu fi daj ci coono li ko noonu yi teg lépp da nga koy jàng wala xad karam naa itam fi la ko bindee te jàpp nañ ne bokk na ci yu mujj ndax ci laay jeexale bi mu demee ba nga xam ne liggéey bi jeex na suñu borom woon ko ne ko li taxoon ma la andi la fi mooy bokk na ci yar la ak yéege la taxaliya la ak taxaliya la léegi mat na léegi nag mën nga waaj dellu ci réew ma mu daan suñu borom rabbaytani rabbi fil a'da'i mughtariban hatta ruju'iya lil awtaani qad haana suñu borom yar nga ma ci géej gi ci biir noon yi ba ni nga bëgg ma mel ni mel naa ni li ma doon sàkkul sama njaboot itam mooy ñu mucc fii mucc ëllëg itam may nga ma ko kon nag maa ngi ñaan sama dellu gi may dellu ki samam réew na nekk suñu texe ñun ñëpp àddina ak àlaxira te su ëllëgee yawmal xiyaam buñ gis sawara ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana kon defe naa ne loolu ci xew-xew yi fi am yu tuuti la ci yu bari bind yi ci mën a jàngee it bari na bokk na ci muñam gu targa tawxiitam ja ak ngëmam ga ak jomam ja ak pastéefam ju rëy ja ak yéene gëm yéene woon ñëpp am jàmm ñëpp am ak jariñu àddina ak àlaxira loolee ci géej gi la ko liggéeyee te Lambaréné gi am na ci taxawaay bu rëy bu mu ci taxawee ndax nee na fi la sama liggéey mate fi la àggee ci yàlla bi mu jeexee la waaj dellu ci réew ma dellu gi nekk tax ñëpp moo waral suñu kilifa yu baax yi ñu ngi leen ñaan yàlla yàggal leen fi loolu te may leen wér ñu am xalaatu màggal googu nga xam ne fii mooy cosaan li fi la sosoo ndax su Gabon am woon màggal gi du am ñu ne kon nañu ñëw waajale màggal gi fii te jàpp naa ne sax xëy na Gabon dafa mujj rek waaye mujjug ngëneel la waaye du mujjug yeexe ndem moom xëy na moo waroon a njëkk waaye loolu lépp ndax fi la lépp cosaanoo moo waral màggal gi ñu ne kon nañ ñëw waajale ko fii xeeñtu jéegoy Sëñ Tuubaa yooyu sant yàlla nag bu baax nag xoolaat itam nag xéewal yi ñu Sëñ Tuubaa fàggul ndax ñun ñi kenn ku ci ñun bi ngay ñëw da ngaa jël avion dugg ci ay dégg nga maanaam ay oto yu baax yu bakkane wàcc fi waaye ñu xool moom bi muy ñëw fii man jël naa bato jógee Port-Gentil wàcc Lambaréné gi maanaam ci 2000 te loolu as ngaal la xawatu maraake tuuti waaye moom nga xool bi mu fiy ñëw téeméeri at ak ñaar fukk ci ginnaaw nekk ci biiri noonam kenn ku ne amoon ci moom yéene mu jóge fi najawtu min fitanil aadaai id qasaduuni bil madaafi turran wa sakakini loolu dafa leer mi ngi ci rum naa mucc naa ci fitna yi noon yi waxtu wi nga xam ne ñoom ñëpp jóg nañ jublu si ma yor seen i paaka ak seen i kano muy seen arme conventionnelle yooyu yi nga xam ne moom lañ doon jaamaarloog moom te moom ay kanoom di alquran ak hadis ak xam-xam inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa loolee ci la dem ba gañe loo xam ne tey jii ñun ñëpp gis nañ ndam li gis nañ victoire bi ci lañ ñoo ngi tabbi ci biir kon suñu kilifa yu baax yi tàmbali Cheikh Amadou Bachir ak magam yu baax Cheikh Sama ñoom ak ñi ñu àndal ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa gi taalibe yi seex yi yal na yàlla may leen wér yàlla taxawu leen te sàmm leen yàggal fi Seydil Muxtaar mi nga xam ne moo yore caabi buntu kër Sëñ Tuubaa moom itam li mu yéene ki liggéeyal Sëñ Tuubaa mu àggale ko te yàlla may ñu li sëriñ bi fàggu fii suñu jéego yi mu tibbal ñu ci loo xam ne nag kenn ku ne boo fi jógee da nga xam ne la nga doon wuti Lambaréné ak Mayumba ak Libreville teg nga ci sa bët bu wér a wér ci yokku ci àddina ak àllaaxira ndax nee na kat li ma jëlee ci géej gi bokk na ci an nafu daimu wala barakatu chamilatu
am na yum tudd yoo xam ne ci xarafi arnabun muy al ijabatu war ridwan wan nafu wal baraka nee na ñeent yooyu ci géej gi laa ko jëlee. mbar na nag lu fi sëñ Tuubaa dajoon lu fi sëriñ bi dajoon sa ngooruk tey gi fay na ko keroog ba sa maam di ñëw fii gisul ku ni dama ni mu ni ha waaye xool tey dañ laa escorté taal presse bi oto yi jiitu seren bi jooy gendarme yi escorté la ñu bi la nga dugg maire bi jox la fii nga añ génn jàkkaarloog nit ñi yàlla fay na sëñ Tuubaa Mbakke loolu nag sa maam sa mag ju baax ja Cheikh Sidil Maxtaar borom Ngànna borom Xelkom borom Guy Mbind borom Mbakke Kajoor Cheikh Sidil Maxtaar yàlla fi yàgg te wér lii nag ci ayam laa ne xam naa la magam ju baax ja Cheikh Madou Lamine Baara junjoon ci yow ak Serigne Saliou bi Cheikh Sidil Maxtaar ñëwee yeggale na ko waaye sa mag yi yéene nañ la lii moo tax ñu ngi dalal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp Alaaji Kase loolu moo doon li may ubbee presse Sénégal bi yëpp itam bàyyiwuñu génn kër waaye sëriñ bi sa doom sa jarbaat ku lay jàppale ci liggéey bi la sëriñ Touba di jox di Cheikh Abdou Mbacké moom Gaynde Fatma Cheikh Moustapha mi ci projet Touba collectif armée yi formation jumaa ji ba ma ñeenti cordon yi jëlee sëñ Bamba Jeeri bi indi ko ci biir moo neex Ahmadou Lamine ma ci wilaaya ko doy ga jàppale na la lool moom nga yebaloon Gabon mu ñëw fekk si sëñ Baraka ak daayira yi kenn desul sëñ Fallou Boussa ak ñëpp mu ànd ak ñoom tey ba lii am kon sëñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma jërëjëf Mbacké ñu ngi lay sant. wax ji rafet na mel na ni liñ ci mën a teg du bari liñ ciy teg nag mooy dafa am loo xam ne lii dafa wóorul dama wax ni sëñ Touba ñu ngi ko fi indi woon en 1895 kon bu sëñ Touba delluseetee tey en 2015 di ñëwaat Lambaréné dama ni wuute loolu wóorul ca mooy suñu bisu tey bii amuñu benn nattable ne sëñ Touba moo toog sëñ bi dañ lay ñaanal sa fan wi yàlla gudd yàlla na fi yàgg sëñ Sidi Maxtaar yàlla na fi yàgg ca wér yow Mbàkke ñun murit amuñu sa fay yaag sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax ndax da ngeen ñoo jàngalaat taalibe da ngeen ñoo wanaat yoonu taalibe kon sëñ bi jàppale bi ngay jàppale sëñ Sidi Moxtaar bépp àddina wër na murit yëpp jullit yëpp xam nañ ko yàlla na nga yàgg fi wetam ca fu mu gestu gis la Mbàkke tey jii waa Lambaréné ñoo lay dalal tey yaag ñi nga ànd Lambaréné nag du ñu sori ci waxam man li ma ci wax mooy fii la sëñ Touba doon làmbee yàlla ba daj ko fi fii kon Mbàkke boo fi ñëwee tey loolu yokkute la ngëneel la ci ñun yàlla na nga fi yàgg
loolu du ma noppee di ko wax. Conseiller du président de la République, son Excellence Macky Sall du Sénégal, Monsieur le préfet du département de l'Ogooué et de Lac, représenté ici par Monsieur le secrétaire général, Monsieur le président du Conseil supérieur des affaires islamiques du Gabon, Monsieur le porte-parole du calife général des Mourides, honorables dignitaires de la communauté mouride, Messieurs, Mesdames les chefs de quartier, Mesdames et Messieurs en vos grades et qualités respectives, distingués invités, Mesdames et Messieurs, Monsieur le ministre, au moment où nous vous accueillons dans notre cité historique de Lambaréné, il nous plaît de vous souhaiter à vous, ainsi qu'à l'ensemble de la délégation qui vous accompagne, la plus cordiale bienvenue. Depuis toujours, Monsieur le ministre, notre cité fait valoir le rapprochement des cultures et des peuples comme gage de promotion des valeurs de liberté, d'égalité et de fraternité. En effet, la ville de Lambaréné possède une histoire très riche qui la relie éternellement aux hommes et aux femmes d'exception, qui par leur courage et leur conviction ont marqué de manière indélébile leur passage sur terre, notamment la terre de Lambaréné. À cet égard, il est opportun et juste de le célébrer, à l'instar du cinquantenaire de la disparition du célèbre docteur Albert Schweitzer, commémoré il y a de cela quelques semaines encore. Nous sommes profondément heureux d'accueillir aujourd'hui la caravane du Grand Magal de Touba. C'est l'occasion pour nous de revisiter l'histoire et l'œuvre accomplie par l'illustre guide Cheikh Ahmadou Bamba, un homme éclairé qui par la discipline, la persévérance et la forte mobilisation de ses disciples avait ébranlé la machine colonialiste, le conduisant ainsi à la déportation vers le Gabon le 5 septembre 1895. Il passa ainsi 7 années au Gabon et séjournera 3 années durant à Lambaréné. Mesdames et Messieurs, distingués invités, aujourd'hui encore, votre séjour en terre lambarénéenne nous donne l'opportunité d'affermir ces liens d'amitié et de coopération. Aussi, permettez-moi de remercier et saluer chaleureusement l'initiative conjointe du corps diplomatique ici représenté, associé à l'Association pour les journées culturelles Cheikh Ahmadou Bamba, qui nous offre ici la possibilité de revisiter et d'enrichir notre patrimoine historique et culturel. Une fois de plus, cela témoigne de tout l'intérêt que vous nous portez. Ces journées culturelles feront de nous des témoins et peut-être des disciples pour certains, car notre bonheur n'est fait que celui des autres. Maintenant, nos remerciements et félicitations vont également à l'endroit des organisateurs des activités liées au devoir de mémoire que nous impose le souvenir de l'œuvre accomplie par l'illustre Cheikh Ahmadou Bamba. La célébration du Grand Magal de Touba est un hommage à l'ensemble de la communauté mouride. Mais c'est également l'occasion de solliciter auprès des instances internationales ici présentes l'érection dans différents sites que nous avions pu visiter ce matin des symboles matérialisant le passage de cet homme éclairé
sur nos terres. Monsieur le ministre, nous vous souhaitons à tous et à toutes un excellent séjour parmi nous, en espérant que vous apprécierez une fois encore le charme de Lambaréné, ville cosmopolite, carrefour des civilisations et des cultures, carrefour des idées. Vive la coopération, vive le Gabon, vive Lambaréné, ville internationale. Que Dieu bénisse tous ceux qui sont ici présents, même ceux qui n'ont pas eu le temps de venir. Je vous remercie pour votre aimable attention. Monsieur le ministre, conseiller du président de la République sénégalaise, Arona Koumbando Diouf, Monsieur le conseiller spécial chargé des affaires religieuses, Cheikh Mbacké Sako, Monsieur l'ambassadeur itinérant Abdou Samad Mbacké, Excellences les ministres, Mesdames et Messieurs les maires, Monsieur le président du Conseil supérieur des affaires islamiques du Gabon, Monsieur Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole du Khalife général des Mourides, Messieurs les commandants des corps constitués, Messieurs les chefs de service, Messieurs et Mesdames les chefs de quartier, Messieurs les représentants provinciaux du Conseil supérieur des affaires islamiques au Gabon, Messieurs les chefs religieux et coutumiers, Mesdames et Messieurs les membres de la délégation venue du Sénégal, Mesdames et Messieurs les talibés, distingués invités, au nom du Daïra Mouride de Lambaréné et en ma modeste qualité de secrétaire général de ce Daïra, j'ai le privilège de prendre la parole devant cette illustre assemblée. Mesdames et Messieurs, permettez-moi d'abord d'adresser nos vifs remerciements aux initiateurs de ces journées qui ont bien voulu porter leur choix sur le Gabon, notre seconde patrie, à ceux qui se sont investis depuis le Sénégal, à ceux qui se sont mobilisés à Libreville et dans tout le Gabon pour concrétiser ces journées, aux autorités gabonaises qui n'ont ménagé aucun effort pour la tenue et la réussite de ces journées. Une mention particulière au conseil municipal de Lambaréné, aux talibés de Lambaréné et du Gabon, pour qui cette journée était un test grandeur nature, donc un défi pour eux. Ils ont aussi brillamment, avec l'aide d'Allah et l'entremise du Serigne Touba, relevé ce glorieux défi. Pour cela, je leur dédie un vibrant hommage. Je ne saurais terminer ces remerciements sans citer nos vaillantes sœurs et épouses qui, par leur disponibilité, leur ingéniosité et leur savoir-faire, ont concocté des mets exquis pour le bonheur de nos invités. Ensuite, sur un tout autre plan, le Daïra Mouride de Lambaréné sollicite vivement la contribution des autorités consulaires sénégalaises pour l'acquisition et la mise en valeur des sites visités tout de suite par la délégation. Car certains d'entre eux subissent dangereusement les lois dictées par la nature. L'érection d'une mosquée ou d'un centre culturel participerait de façon efficiente à la vulgarisation des enseignements du Cheikh Ahmadou Bamba, qu'Allah l'agrée. Enfin, je demande solennellement au porte-parole du Khalife général des Mourides de formuler des prières particulières à l'intention de tous ceux qui sont présents ici et de tous ceux qui, de près ou de loin, ont participé à la réalisation de ces journées. Ces prières auront pour objet la promotion de toutes ces autorités qui sont ici présentes, notamment celles gabonaises, la bonne marche et la réussite des affaires de tous les fidèles et de tous ceux qui sont présents ici, la guérison de tous les malades qui sont parmi nous, des solutions à tous nos problèmes et la réalisation de tous nos souhaits, et enfin et surtout la paix. Oui, la paix et la prospérité pour le Gabon et la sous-région, car sans cette paix, aucune promotion ne sera possible. Je terminerai en adressant ces prières à nos défunts talibés qui ont toujours œuvré pour le mouridisme, qui ont toujours soulevé le flambeau du mouridisme ici à Lambaréné. Je pense à Abdoulaye Faye, je pense à Sidi Diop, qui ont toujours travaillé pour Serigne Touba.
jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. Je vous remercie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima. Monsieur le maire de la ville de Lambaréné, Monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf et la délégation qui vous accompagne, Mesdames, Messieurs les autorités de la ville et de la province, Mesdames, Messieurs les membres du corps diplomatique, Messieurs les autorités religieuses de la République du Gabon, Mesdames, Messieurs les invités, chers frères talibés, permettez-moi à l'entame de mon propos au nom de Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, le chef de la délégation et toute la délégation qui l'accompagne, de remercier chaleureusement Monsieur le maire et tous ses collaborateurs pour l'accueil chaleureux et tout africain qu'il a réservé à la délégation venue de Touba et du Sénégal en général. Serigne Bassirou remercie aussi l'imam et tous les talibés et toute la population de Lambaréné et du Gabon pour l'accueil qui lui a été réservé ainsi qu'à sa délégation. Comme vous le savez, la délégation devant retourner sur Libreville, on est au regret de ne pouvoir dérouler toute la conférence à cause du manque de temps, mais le conférencier s'efforcera de la résumer pour permettre à l'assistance de bien cerner notre thème d'aujourd'hui. Je m'en vais maintenant présenter brièvement le conférencier. Serigne Sam Bousso est un inspecteur de l'enseignement au Sénégal. Il est membre de la commission scientifique du comité d'organisation du Magal et membre aussi de Rawdu Rayaahin. C'est lui qui va traiter du thème de l'universalité du message de Cheikh Ahmadou Bamba. Il va nous montrer que l'œuvre du Cheikh comporte des enseignements qui indiquent que tout son message est universel. Je voudrais juste, en guise d'introduction, parler du message de paix de Cheikh Ahmadou Bamba, son utilisation de la non-violence et son sens élevé du pardon. Aujourd'hui, on vous dira que les pères de la non-violence sont Mahatma Gandhi et Martin Luther King. Pourtant, plusieurs décennies avant ces grandes figures mondiales, Cheikh Ahmadou Bamba a utilisé la non-violence comme méthode de lutte contre l'oppression coloniale. Contrairement à toutes les pratiques de son époque, il a préféré la djihad par la science et la crainte révérentielle en Dieu à la place de la djihad par les armes. De ce point de vue, sa méthode peut être considérée comme révolutionnaire. Et ce choix n'est pas un choix dicté par la peur ou la faiblesse des moyens. D'ailleurs, un administrateur colonial dira dans un rapport, je le cite, « Les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont fait sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce cheikh. » Fin de citation. Donc sa non-violence était plutôt par conviction et par une stratégie gagnante grâce à la volonté d'Allah. C'est la violence de la politique coloniale qui l'a amené sur cette terre du Gabon comme exilé, et ce sont ses actions et sa réponse non violente qui nous amènent ici aujourd'hui pour le célébrer et revisiter son enseignement. Je ne vais pas trop m'étendre sur le sens du pardon du Cheikh, qui est sans égal dans l'histoire de l'humanité. Il a dit « J'ai pardonné à tous mes ennemis par la grâce de Dieu ». Le monde et l'Afrique, plus particulièrement, vit aujourd'hui une violence sans fin par les guerres, les inégalités socio-économiques, le sous-développement. L'humanité a plus que jamais besoin du message de paix de Cheikh Ahmadou Bamba, de son enseignement, des valeurs universelles qu'il incarne. Thème ne pouvait donc être plus opportun que celui que va exposer Serigne Sam Bousso Abdourahmane. Sans plus tarder, je passe la parole donc au conférencier pour nous parler du thème l'universalité du message de Cheikh Ahmadou Bamba. Messieurs les représentants des autorités de la République gabonaise,
فضيلة الإمام شيخ إسماعيل، بإذن الله محمد البشير أرفع إلى سيادتكم آيات الشكر. فقد أمرني الشيخ أن أوجه إليكم شكره وتقديره لما تقومون به من جهود في خدمة الإسلام والمسلمين. شكرا. Chers frères croyants musulmans, chers condisciples mourides, chers invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. C'est un grand honneur pour moi de participer à cette semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba ici au Gabon, pays qui occupe une place importante dans l'histoire de la voie soufie al-Mouridia. Notre exposé portera sur l'universalité du message de Cheikh Ahmadou Bamba. Comme vous le constatez, il fait nuit. Je ne vais pas tout exposer, Inch'Allah. Je vais vous délivrer quelques points de cet exposé. En effet, plus de 100 ans après le retour du fondateur de la Mouridia, Cheikh Ahmadou Bamba, de son exil du Gabon, entre 1895 et 1902, son message de réforme reste aujourd'hui plus que jamais une alternative pour l'humanité. On n'a pas besoin ici de décrire la situation qui règne dans ce monde en termes de crise spirituelle, morale, économique, sociale et en termes de conflits et de violence. Cette situation est vécue presque par tous les pays, par tous les peuples. Dans un tel contexte, le monde a besoin du message de Cheikh Ahmadou Bamba. Ce message basé sur des valeurs universelles, car puisé des enseignements du prophète sallallahu alayhi wa sallam. De plus, l'originalité de la démarche du fondateur de la Tariqa al-Mouridia réside entre autres dans son approche éducative qui a prouvé son efficacité, sa pertinence dans le contexte de son émergence. Donc, après un bref rappel des objectifs et principes de la mission réformatrice de Cheikh, nous tenterons dans cet exposé de démontrer l'originalité et l'universalité de ses enseignements avant de conclure par le rôle des disciples mourides dans sa vulgarisation. Peut-être nous allons vous épargner ce rôle qu'on va discuter entre nous, Inch'Allah. La mission de Cheikh Ahmadou Bamba, ses objectifs et principe. Homme de Dieu, Cheikh Ahmadou Bamba était investi d'une mission divine. Celle-ci consistait à revivifier la religion musulmane et à réformer la société en y provoquant un changement radical qui touche les dimensions aussi religieuses que sociaux, conformément aux enseignements de l'islam. Il disait « Dinun siwa islamihi la yuhmadu, indal ilahi wa bihi nujaddidu, lil Mustafa nawaitu ma yujaddidu, sunnatahul gharra wa inni ahmadu ». Aucune religion excepté l'islam ne sera point agréée par Dieu et nous le revivifions. Nous avons l'intention, pour le compte du prophète, de revivifier sa tradition lumineuse. Conformément à ces déclarations, le cheikh incarnait dans sa conduite et ses démarches les principes universels de l'islam, basés ses actes sur ses sources. Il disait « Banaytu ta'atiya bittiba'i, bizikri wal hadisi wal ijma'i, Allahu Rabbi wa hudal islami, dini wa afdalul wara imami, a'immati fil fiqhi malikul ali, wa shafi'i wal hanafi wal hanbali ». J'ai bâti mon obéissance à Dieu sur la conformité au Coran et à la Sunna et au consensus des ulama. Mon maître est Dieu, ma religion l'islam, et mon imam la meilleure des créatures. Mes imams en fiqh, en jurisprudence islamique sont Imam Malik, l'éminent Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa et Imam Ibn Ahmad. Dans un ouvrage, Bidayatul Suluk, c'est le début de l'engagement. Il dit Billahi amantu wa wajhi uslimu, abdan lahu wa lin nabiyyi akhdimu. Billahi amantu wa bil Qur'ani, wa bi rasulillahi bad'u sha'ni. C'est en Dieu que je crois et je me remets à lui en étant son adorateur et le serviteur du prophète. C'est en Dieu que je crois et c'est sur le Coran et la sunna du message de Dieu que je fonde mes actions. Tous les ouvrages du cheikh destinés à l'enseignement, c'est l'aspect théorique de sa mission, tournent autour de ces mêmes principes islamiques.
al-iman, al-islam, al-ihsan. La foi en Dieu, l'adoration et le perfectionnement. C'est pourquoi le terme mouride, selon certains chercheurs, les termes mouride et mouridisme dépassent largement l'acception courante désignant les disciples de Cheikh Ahmadou Bamba. En répondant à un questionnaire que lui avait adressé le gouverneur général des colonies françaises, le cheikh avait fait comprendre que sa voix n'était qu'un appel islamique ouvert à tous les aspirants et conforme à la tradition du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Elle repose sur 3 principes: la foi sincère, l'adoration exclusive de Dieu et le perfectionnement des bonnes qualités, iman, islam, ihsan. Ainsi sont mouris tous les bons croyants et fervents pratiquants, où qu'ils se trouvent dans le monde. L'originalité et le mérite du cheikh résident donc dans sa méthode de réforme extraordinaire par laquelle il a réussi à réconcilier le temporel et le spirituel tel qu'était l'islam à son origine. Quelle est cette approche? Dans un contexte marqué par l'ignorance, l'instabilité et la décadence, le cheikh visait des cibles prioritaires: la formation des croyants qui puissent compter sur eux-mêmes pour leurs besoins, jouissant de bonne moralité, loin des dérives, des bidas, comme disait Cheikh Anta Babou, qui est là avec nous dans son ouvrage Le Djihad de l'âme. Les principales innovations qu'apportait son système étaient l'accent mis sur l'éducation spirituelle et la volonté de promouvoir et de mettre en œuvre une pédagogie qui puisse lui assurer l'expansion d'une telle forme d'éducation. Il a insisté dans son enseignement sur des éléments essentiels constituant la base de sa voie: al-ilm, al-ibada, tazkiyatun nafs, al-amal, al-khidma. C'est-à-dire le savoir, l'adoration de Dieu et purification de l'âme et le travail et le service. Al-ilm, le cheikh déclara avoir reçu du prophète sallallahu alayhi wa sallam l'ordre de dépenser son enseignement à ses disciples et à tous ceux qui le désirent. Il disait: Amarahu sallallahu alayhi wa sallam fil ali wa sahbi wa man walahu bi an yu'allima al-muridina wa man yaqbalu minhu nusha min abna'i zaman. En fait, la quête du savoir constitue l'une des obligations fondamentales du disciple mouride. Le cheikh dit dans son célèbre poème Khalouli, ils m'ont dit: rien ne me satisfait à part la science et la religion. Il a composé plusieurs ouvrages sur les sciences religieuses et a exhorté ses disciples à les apprendre. Dans Masalikul Jinan, il nous enseigne que la science et l'action constituent les 2 moyens pour atteindre le bonheur éternel. Deuxième principe, c'est al-ibada, c'est les pratiques cultuelles ou l'adoration vouée à Dieu. Cette adoration vouée à Dieu doit être, selon Cheikh Ahmadou Bamba, l'occupation du disciple d'une façon permanente. Le temps est un facteur important que l'adepte doit exploiter par de bonnes œuvres afin d'acquérir la grâce de Tout-Puissant. Il dit dans Masalikul Jinan: wa'lam bi anna waqta shakhsin min a'z ashya'ihi fa ashghilanhu bil a'z amma al-bitalatu wa tadyi'u al-umur bi ghayri ma ya'ni fada'uhu yadur. Sachez que le temps est parmi les plus précieux de tout ce que l'homme possède. Utilisez-le pour celui qui est le plus noble, c'est l'adoration. Quant à l'oisiveté et la perte de temps, elle constitue une maladie fatale. Les premiers disciples ayant reçu l'éducation de cheikh ont parfaitement illustré cette assiduité et cette ardeur aux pratiques culturelles. Quand je nomme Mamour Diarra, quand je nomme Serigne Dame Abdourahmane Lo, quand je nomme Serigne Darou Assane Ndiaye, Serigne Mbacké Bousso, les mourides connaissent ces grandes figures et qui ont consacré leur vie à adorer le Tout-Puissant. Quant à la tazkiyatun nafs, c'est la purification de l'âme. Cheikh Ahmadou Bamba, constatant que les méthodes d'enseignement pratiquées jusqu'alors négligeaient cet aspect et n'avaient pas donné les résultats escomptés, il introduit une nouvelle méthode plus efficace. Celle-ci est basée sur l'éducation spirituelle qui vise à perfectionner et à purifier les âmes sous contrôle d'un guide spirituel dont les compétences sont avérées. C'est la seule éducation qui puisse produire le type d'homme que Cheikh Ahmadou Bamba décrit dans Masalikul Jinan en ces termes: wal hasil soufiyu
عالم عمل بعلمه حقيقة ولم يمل فصار صافيا من الأكدار ممتلئ القلب من الأفكار منقطعا لربه من البشر مسويا دينار عين بالمدر كالأرض يرمى فوقها كل قبيح ولا تري من بطنها إلا مليح وكالسحاب وكقطر الماء في الظل والسقي بلا استثناء. Le soufi doit être un savant et fervent pratiquant, obsédé par la méditation et l'isolement pour se donner entièrement à Dieu. Ainsi, il devient comme la terre sur laquelle on jette toutes sortes d'immondices, mais qui ne recèle en son sein que beauté, comme les nuages qui donnent leur ombre et pluie sans discrimination. Quatrièmement, Al-Amal, c'est Cheikh Ahmadou Bamba considère le travail comme une obligation religieuse pour chaque musulman, car on ne peut pas satisfaire ses besoins de façon légale sans exercer un travail productif. Il disait wa talabul halali fardun yantami li kulli muslimin bi ghayri wahami. La quête du licite est un devoir pour tout musulman. Le cheikh recommande à ses disciples de ne jamais consommer que du licite s'ils veulent obtenir l'agrément de Dieu par leur adoration. Il dit khuzul halala watrukul harama wal tadlubu bil wara'il marama. Prenez le licite et abandonnez l'illicite. Cherchez à satisfaire vos besoins par la piété. Le cinquième principe et le dernier que j'énumère, c'est Al-Khidma. Ce concept comprend toute activité ou service rendu par le disciple au profit de la communauté des croyants en vue d'obtenir la grâce de Dieu. Le cheikh a fait du Khidma l'un des piliers du mouridisme. Al-Khidma constitue en fait une forme de djihad fi sabilillah. Ce djihad qui est prescrit par le Coran et dont la récompense est le paradis. Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Dieu a acheté aux croyants leur personne et leurs biens en échange de paradis. Cette notion de khidma occupe une place importante dans l'œuvre du cheikh. Il décrit dans Masalikul Jinan وقيل إن حضر يوم الباري وضرب الصراط فوق النار وكابد الورى الجوى والغمة نادى مناد أين أهل الخدمة للمسلمين فأجابوا أجمعين فيؤمرون للجنان مسرعين. Lors du jugement dernier, au moment où les gens baignent dans la plus grande angoisse, les serviteurs Ahlul Khidma sont conviés tous à entrer dans le paradis. Ces principes, à savoir la science, les pratiques cultuelles, la purification de l'âme, le khidma, le travail, sont en réalité des conditions nécessaires pour que les individus et les sociétés puissent jouir d'une paix intérieure et d'une vie saine et harmonieuse. Ces deux derniers éléments fondamentaux, al-amal, al-khidma, constituent sans doute des bases idéologiques sur lesquelles nos pays sous-développés devraient pouvoir s'appuyer pour un développement endogène. En effet, l'action basée sur un savoir authentique, comme préconisé dans les enseignements de Cheikh, purifie les cœurs et transforme les socles de la vie temporelle, à savoir la science et le travail, en ressort d'une élévation spirituelle. C'est pourquoi le Cheikh a adressé son appel à l'humanité tout entière. Donc, peut-être je vais terminer par ce dernier point. Le cheikh, en fait, a adressé son appel à toute l'humanité. Parce que les valeurs qu'il incarnait et enseignait à ses disciples sont des valeurs islamiques universelles. Elles sont en effet à même d'apporter des solutions aux problèmes profonds de ce monde contemporain, en manque de valeurs et de repères. La foi sincère à Dieu, la droiture, l'esprit de tolérance et la paix, le respect de l'être humain, quelle que soit sa race et sa couleur, sont des fondamentaux dans les enseignements de Cheikh. Toute sa vie est consacrée et est une illustration de ces valeurs, étant donné que l'humanité tout entière peut tirer profit de son message. Son appel a été adressé à l'ensemble des nations de la terre. Il dit dans son poème Mawahibun Nafi' lakin unadi kull al-biladi ila imadi bila jalai ya ahl barri ya ahl bahri unju li barri bahr shaqai. Je lance un appel à toute contrée pour qu'elle vienne vers mon soutien, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, aux gens de la terre, aux gens de la mer,
tourné vers le bienfaisant, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, l'océan de la générosité. Même il adressait son message à les geôliers, il leur interpellait en disant Ya ayyuhal yahud wa nasara kunu li khayri mursalin ansara tubu ila al-ilahi wadlubul huda minhu ta'ala bittiba'i ahmada. Ô les juifs et chrétiens, soyez alliés du meilleur des messagers. Repentez-vous à Dieu et cherchez la guidance auprès de lui en suivant Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Par ailleurs, il priait Dieu pour que l'humanité toute entière puisse bénéficier de ses bienfaits et s'allie à lui. Il dit en ces termes Li awsili ladhi uridu wanfa'i biyal wara ya mughniyan an midfa'i wallahu yansuruni wal khalqu tadba'uni fil barri wal bahri za naf'in bila darari. Donc je vais conclure en disant que entre les tendances sauvages de cette économie de marché, ce matérialisme écrasant et certaines interprétations et pratiques extrémistes ou tronquées de l'islam, le message du fondateur du mouridisme constitue une alternative à expérimenter, en particulier par les peuples cherchant le chemin de leur développement entre leurs valeurs traditionnelles et la modernité occidentale. Ce message est enfin une source intarissable pour tous les aspirants assoiffés de spiritualité, pour l'équilibre de leur âme. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu a pu réconcilier le spirituel et le temporel dans un même mouvement dynamique ascendant vers la félicité des deux mondes, ici et l'au-delà, Shahada Darin. Certes, beaucoup d'efforts ont été faits pour vulgariser le message universel de Cheikh Ahmadou Bamba, y compris cette semaine culturelle et les activités similaires. Mais la communauté mouride devra encore, plus que par le passé, redoubler d'efforts par une meilleure stratégie, une meilleure utilisation des langues, des nouveaux médias et technologies afin de mieux partager ce message destiné à toute l'humanité. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.